Sidi Ahmed Sy taaw Cheikh El Hadj Malick la. effectivement sëñ Moustapha Sy Jamil di taaw Serigne Babacar Sy. ñoom ñaar Ahmed nañu tudd. yeneen bi nañ leen tuddee. mais année bi Serigne ba Sidi Ahmed Sy di génn àdduna année boobu la sëñ Moustapha Sy Jamil génnee àdduna. est-ce que loolu de kenn mësu ko xam de. te loolu ñu bëri daf ñu rapprochement boobu. gis nga ba sëñ Babacar Sy di wax ni doonu naa sama baay juróom-ñaari at balaa moo génn àdduna. boo jëlee 1922 nga diviser nga mooy ko par 7. day jox 1915 bi sëñ ba Sidi Ahmed Sy damay guerre ba. pendant lu mu nekkee guerre ba. seen tàggatoo booba widaan ayyuha najla maliki raaka illahu al-ashi fi sirri wa jahri wa fusta bima taxwa min al-xayraati kulliha wa tanju min al-afaati kulliha wa taulu zuhal wa farqadayni keroog xasida bi moom la Sidi Ahmed Sy tàggatoog Serigne Babacar Sy. donc 1916 boobu boo ko jëlee at bi mu nga xam ne moom la génn àdduna. juróom-ñaari at après ci la Serigne Babacar Sy waxee ni doon na baayam. Seydi Hadj Malick laataa mi génn àdduna. kon moo lay wan ni que kii di sëñ Moustapha Sy Jamil ak Sidi Ahmed rapprochement boobu. moo tax sëñ Moustapha Sy Jamil woolu sam papa. ne ko tàllal la